ngir ñu bàyyi xel conseil yu médecin ndax koo xam ni kat ku feebar doo dem ci sa sëriñ ci médecin ngay dem yenn saay sax Mendy lay tudd wala mu tudd Robert wala mu tudd loolu lu mu la wax nga def loolu it nag yàllaa leen ko may nañ leen ko nangu waaw kon gis nga en 1919 Cheikh Seydi Hadji Malick di bind ay lettre di ko yóbbu ci jàkka yi bu di leen wan ni nañuy bàyyi xel conseil médecin yi waaw donc loolu nga xam ni kon mbir mi du tey waaw borom xam-xam yi yàgg nañoo gëstu ciy demee nii bu ko defee kon ñu bàyyi xel bu baax yàlla nu yàlla musal nag yàlla nañu yàlla aar di sant ñi nga xam ne yépp maanaam yi liñ doon laaj ñu ngi ciy góorgóorlu ndax wax dëgg yàlla am na ñu ci réaction yu am solo yal na yàlla di taxawee ci seen mbir lu mel noonu parce que solidarité dafa am solo ci dundu jullit waaw boo gisee suñu julli ak koor yépp pour am njariñ rek waaw xayru naasi anfaahum linnaas ki gën ci yéen mooy ki ëppal njariñ nit ñi boo dee julli da nga bëgg a defar sa bopp ba mën a am njariñ boo dee woor bëgg a defar sa bakkan ba yilif ko ba boo buggee am njariñ mu bàyyi la ci waaw bu ko defee jaamu yàlla yi ñuy def pour mën a am njariñ la waaw bu ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax solidarité bu lu ci waay am ci ceeb xaalis diwlin ñu dimbalee ko sëriñ daara yi ñu di ko dimbale ko ci njaboot bi sagam léegi dañu bëgg a wax ni xëy na léegi sax mesure bi effective agul ni état bi boo sàggantul bu mbir mi delluwul ginnaaw ci la jëm ni bu kenn génn di sëkkal te loolu buñ ko defee daara yi dañ sonn bala ñoo yegg foofu nag ñun en tant que ay kii ñu jël suñuy devant waaw dimbali kenn ku ci nekk daara jëw féete loo leen mën dimbali leen ko parce que ñun ñëpp nag wax dëgg yàlla suñu tokkee sokkee ñaari daara mënul ñëw të waaw koñ bi ñaari daara mënul ñëw të bu ko defee kon mbokk yi ñuy dégg maa ngi leen koy yëgal daara yi nekk ci koñ bi ñu bëgg ñuy téye seeni ndongo ñun ñi ci koñ bi nañ leen jàppale lu ñuy téye ndongo yi ci daara yi maa ngi koy wax waa jàkka ji di ko wax waa koñ bi yépp ku may dégg képp koo xam ne am nga ceeb wala dëwlin wala xaalis boo leen di mën di jàppale ngir ñuy mën a téye ndongo yi ci daara yi ñu ngi lay ñaan nga def ko boo leen ko mënee jox directement baax na boo leen ko boo ko mënee indi fii ñu jox leen ko baax na yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar yal na fi yàlla jëlee feebar bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal juzami wal jununi wa min sayyi al-asqam allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal juzami wal jununi wa min sayyi al-asqam allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal juzami wal jununi wa min sayyi al-asqam subhana rabbika rabbil izzati wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin